Wow, mingi nonu sama gay Ongue Ndiaye numéro 2 bu yof mingi nonu mom mo jakarlo ak boy Sele bu sebi kotan boy Sele bu sebi kotan mingi nonu jakarlo Ongue Ndiaye numéro 2 bo boy 7ème combat de la soirée bo boy 7ème combat de la soirée Ongue Ndiaye numéro 2 boy Sele Ongue Ndiaye numéro 2 ak boy Sele wow mingi nonu Ongue Ndiaye numéro 2 boy Sele attention arbitre visible na gennu sel digenté boy Sele mo mo jogé sébi kotan Ongue Ndiaye jogé yof Ongue Ndiaye numéro 2 la ak boy Sele Ongue Ndiaye numéro 2 boy Sele arbitre visible na gennu sel digenté arbitre bigen attention rofo nañu attention attention essence de quoi attention Ongue Ndiaye Numéro 2 boy Sele attention. Ongue mi ngi dox ci kawam. Ongue Ndiaye mi ngi dox ci kawam. Attention boy Sele jeli nako. Ramasser nako. Ramasser nako way Ongue Ndiaye ko taru attention essence de coup. Essence de coup dooral ma door. Essence de coup attention Ongue mi ngi dox ci kawam. Ongue Ndiaye numéro 2 mi ngi dox ci kawam dugal na coup. Boy Sele mi ngi riposter attention. Attention. Rofo nañu. Ongue Ndiaye numéro 2. Boy Sele attention. Attention. Ongue mi ngi aspirer mi ngi xati non non Sele bañna boy Sele bañna boy Sele bañna Ongue Ndiaye numéro 2 boy Sele Ongue Ndiaye numéro 2 mi ngi jogé yof boy Sele mi ngi jogé sébi kotan wow Ongue Ndiaye numéro 2 boy Sele attention kal nako attention mbot nako mbot ma lan mo xew sama gaay lan mo xew Ongue Ndiaye numéro 2 boy Sele dan nako Boy Sele dan nako. Boy Sele bu sebi kotan. Dan na Ongue Ndiaye numéro 2. Boy Sele dan nako. Boy Sele bu sebi kotan. Dan na Ongue Ndiaye numéro 2. Ongue amna luko metti, amna luko betti. Ongue amna luko metti, amna luko betti. Amna luko betti. Waye Boy Sele dan nako. Boy Sele dan nako jël bu reuy. Boy Sele bu sebi kotan. Dan na Ongue Ndiaye numéro 2. Dan nako jël bu reuy, jël bu leer, jël bu amul ben wéranté. Ndeysan rak ju jogal jogal bul sisu. Ongue jogal bul sisu beure nga bade beure nga xex nga way dalu nga day ñak nga combat bi boy Sele dan nako boy Sele bu sebi kotan dan na Ongue Ndiaye bu yoof Ongue Ndiaye numéro 2 boy Sele attention kal nako attention mbot nako mbot ma lan mo xew sama gaay lan mo xew Ongue Ndiaye numéro 2 boy Sele dan nako boy Sele dan nako boy Sele bu sebi kotan dan na Ongue Ndiaye numéro 2